Daaru Ngaraf Média Daaru Ngaraf Média seen YouTube bi nga xamee tabaarakallaahu lépp loo xewle gàmmu màggal wala ziar wala cant wala lépp loo xam ne xewle nga ko te bëgg nag àdduna bi yëg ko seetaan ko woo leen 76 460 13 31 Daaru Ngaraf Média Daaru Ngaraf Média daal dafa ñëw nekk tabaarakallaahu ànd ak yéen ci bépp xew-xew ak bu mu mënti doon nga bëgg nag mu yaatu ba àdduna bépp yëg ko woo leen 76 460 13 31 Daaru Ngaraf Média daal ca kaw ca kanam. maam Thierno la ñu teew fii liñ fi ñaan yal na ko yàlla nangu noonu tubaarkàlla bu ngeen ñaanee rek sunu xol day sedd guy ndax yàlla ne woon yeneen foo nekk ma fekk la fa te man fu ngeen nekk rek ñaan naa leen faa fekk ndax saa maam nii la fekkoon maam góor a ndika Karaacil kere ba mu jubee Karaacil daa woy maam góor a ne tekk dem fa bu baax ki dem ni ko ah man de Mbàkke maa ngi jéggalu ndax koo koy ñëw de sama mbokkum démb mu ne ko neexoon na yegg si lan waxan daaw rek moom la lay waxaat mu royal ko nag may ko sàqum juróom bandil ko ne ko na wax ndax loo wax te muy dëgg rek bakkaar amu ci te yéen ñi leen séq tubaarkàlla maa sallaa lu ngeen ñaan mu nangu ndax mbaalo borom Medina borom taawi ku ne xam na maam mbaalo tubaarkàlla mbaalo fu mu nekk rek fu doomam nekk rek nangu na dëkk ba dañu naa kër mbaalo kër ma bindi kër Demba Goño njëyeenu Bangoy tubaarkàlla fu ngeen nekk rek mbaalo nangu na ko kii nga xam ne moo waral tey jii ngeen tuddee ko bés bi yéen yàgg ngeen a def lu baax ndax kere ba ngeen ko sosee danoo dem kër Aliou Ndiaye nu def ko fa nu daje nu kontaan ngeen balonte ak saafonte waxante lu baax ñaanante ñaanal bay dawlu yi nu jóge ca ngeen ni nan dem Daaru Musti nu ñaan fa defante fa lu baax ñaanal bay dawlu yi tubaarkàlla daaw nu dem kër bàjjan Bambi moom góor a ndikke lépp génn ko nu dem kër Fàllu nag góor a ndikke jur ko nu dellooti fa lépp di mbaalo te mbaalo tubaarkàlla ñi fi ne ñëpp moo leen meññ ndax maa joor faa saara sanc sànn te maa joor faa saar ak mbaale faa saar ak yiro faa saar ak toppante faa saar ñaane leen jur góor a ndikke ak aali ndikke musa njaabee leen jur te musa njaabee muy kumba njaabee bokk ndey góor gu ma ko jëkku mbaa naat jeex na ci ndoma bindi borom jàngaan njaay mbaalo faa xaasam fari mata goñ bi nga càmme ci métel wi kera bañu bettee seen kër maam dañoo jëm saa goña ngoone ren aliment jigéen jaane istal gama caam fut bëti mi kumba njaabe kumba sëy biigee alñam yaasan caam projet baa njaxeer yéen tubaarkàlla maam mbaalo ñu baddil ko mbaalo ba mu xottee leer ga kër mbaalo ba yegg aldaraat sëñ Bamba daal di ko ne mbaalo budul woon yow di man maam góor a ndikke ñu yóbbu ko Karaacil tubaarkàlla secret baa nga ca teen ba ñu bari mën nañu koo leeral digganteem ak maam góor ak maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru tubaarkàlla nag saa maam fu ngeen ne mu fekk leen fa bés bii fu mu ne dama fay dem lu saafoonte ndax danoo bokk deretakum soof moo ma findi yéen al njaay ngoon yéen mbaalo faa xaasam fari ma tagoñ bii de càmmi ci métel wi yara baño mbettee mexe dañoo jëm saa goño ngoone rendi aliment jigéen jaare sell gamba caam fut bëtima kumba njaabe kumba sëy biige alñang yaasin caam kuréje baa ngexeer maa joor faa saar dem sanna ñu yóbbu faa sa xuja njaay tubaarkàlla mu am fa Basiiru am fa Seex Njaay ak sa xuja am fa Fatim Joor ak sa xuja Njaay jur leen waaw ngam ko maa joor faa saar ak sa xuja Njaay jur leen ak sa xuja Njaay faat xuja Njaay gëlaay xuja Njaay mooy jigéen xuja Njaay toppante xuja Njaay jur leen yéen la leen bokk ak Sëriñ Tuuba bari na da ngeen a jaxasoo Sëriñ Tuuba fu nu demee Jolof yéen ak Sëriñ Tuuba fu nu demee fii yéen ak Sëriñ Tuuba tabaarakalla maa sallaa kero ba ma jógee ca tuur ba lu ma bëgg a def naa ko fu ngeen ne dama leen fay fekk nuy ñaanante maa ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi yal na leen yàlla jëme kanam tuur bi suñu maam ya la ñu daa ñaanante alaaj Cerno Njaay mi nga xam ne li mu defaloon saa baay bu ñëwee néegam baa nga nee tubaarkalla ah Fallu la bokkal baay ak Binta ak Bambi
tubaarkalla Maajoor Fasaar tubaarkalla ay sëtam a ngi nii Ndey Njaay a ngi nii toog sëti Mbaaloo ngi nii toog sëti Seex a ngi toog tubaarkalla di samay bokk tubaarkalla nay defante lu baax bu ma waxul ñëw fii ba ñibbi dinaa lekk riba yéen Amadou Njariñ Mbaalo Njariñ Anta Koli Njariñ Njariñ Biram Saar Ngoone Njaay fu ngeen ne dama koy ñëw nu defante lu baax yàlla seen jàmm yàgg saala mii ngeen di fekk si tubaarkalla jaboote na ñëpp man dama fi ñëw di xalangu tubaarkalla mu njaboote ay rakam bëgg ay rakam def ni sa baay defan kër gi këru wàccukaay la kër gi ku ne wàcc na fi ba Ndakaaru mel ni kër gi ku ne xalangu na fi benn ci sama baay Njaga Baay jërë ngeen jëf damaa xam ne nag bu ma ñëwee fii rek Alñaay Ngoone dinaa wax. Daaru Ngaraf Média seen YouTube bi nga xamee tabaarakallaahu lépp loo xewle gàmmu màggal wala ziar wala cant wala lépp loo xam ne xewle nga ko te bëgg nag àdduna bi yëg ko seetaan ko woo leen 76 460 13 31 Daaru Ngaraf Média daal dafa ñëw nekk tabaarakallaahu ànd ak yéen ci bépp xew-xew ak bu mu mënti doon nga bëgg nag mu yaatu ba àdduna bépp yëg ko woo leen 76 460 13 31 Daaru Ngaraf Média daal ca kaw ca kanam.